waa Sénégal moom la ñuy safoo mooy xale bi nga xam ne nii moom la waa Dakar yëpp am si moom yaakaar kooka la Ada Fass Dakar xam ngeen ni suba le 19 fële sa arène nationale dafa na desante kii nga xam ne nii moom tamit doomu jàmm gën la ñàkk kan Liss Ndiago l'espoir la ñaari lañ boole tey jii mooy ki nga xam ne moo nekk Ada Fass ak ki nga xam ne nii moom moo nekk ki nga xam ne moo nekk Liss Ndiago bokkente na di topp leen ma yaa di xool fu mu toll nii dañ ko door mu daaw dañ ko gaay ñu koy ñaax bu mu lay ñaax ñu ko jàppee na xam ne aldo dara lo indi ñu def faay ba xala wa fasi way ñu ma pré ñu ñoo pré teewul ñu jàppee ñu koy rey yàlla dañ nga gëm ba gënu nekk ci ati mo lo ba ke to na ata boy albere aljano yara albere albari albere aljano godi yari ay jamagen arba sel la top please boy yo na sir la yo waaw lépp jàmm loo ko bëggee mooy yow ñokk moomu dënd su xeexee ñu daan ko su bëlee ñu daan ko nag ngeen ma nag lu mas coow la coow ni la yakate ko su fekkente ne aara bi ko daan yaa ngi dee aara bàyyi waaw Ada suñu grand la quoi dañ koy jël Liss nga xam ne du pousse du passe dañ ko daan jël bu rëy Liss ay xëy la yaakaar bu taxawee loxo bu jógee to Ada daanu ko bu baax la ñuy def dañ koy daan jël bu rëy Ada dafa mbabat Ada dafa jaar si mbabat quoi daa mbabat laa wala bu ma woo Liss sax du Liss la ñuy xool xaar ba ñooy xaar gars yi ñoom ñaar xale ñu da ngeen xaar di ñëw
tamit bis nañ ko daan ba mu xam ne daan nañ ko billahi wallahi taala maa la ko wax fii nii Ada bu jàppee ngeen mu lis yéen ñëwaat leen fii ñëwaat leen fii Ada Fass gëmm yi sant gëmm yi ñëw gëmm yi dañuy yekke yan gëmm ñooy kat wala doom Fass ko Ada Fass la ñu xaar Serigne Touba la ñuy ànd ak yàlla suñu borom Seydina Muhammad wala la ñu xaar tous Ada Fass kese ko am sa mag moo bu ndam bilaay walaay Ada kese la ñuy topp mu dund ak mu dee ba la ñuy topp Ndiakoy Faye amul bandi jabalan amul bandi du ñu dem ak moom 5 minutes dégg nga moom xola kii dañ koy rey suba keneen ki si des ñu ñëw Jal Diop Sangomar Rabu Ndakaaru Jal Diop Sangomar tey dal duma ko dal ko inshallah bi jàpp duma daan yéen tax amul leneen jàpp duma daan Jal Diop Sangomar jàpp duma daan man ko tey Jal Diop Sangomar kese lis dama lay duma daan na dama lay leneen comme ni nga gisee fu mu toll nii dafa mel ni fu mu toll waa Fass nag fay nañ Liss Ndiago mooy Fass fay nañ de en tout cas rendez-vous donc incha allah rabi force arène nationale ci diggante ki nga xam ne moo nekk Ada Fass ak ki nga xam ne moo nekk Liss Ndiago incha allah rabi DK TV mooy Dakar TV people. man Niakharañ Lo aka Faramareen Music maa ngi seetaan DK TV. voilà man la Mame Fatou Ndoye maa ngi seetaan DK TV. Maabo jaajëf waay DK TV. kon man El Hadj Bekay Mbaye maa ngi seetaan DK TV. man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV. oui man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV. man Viviane maa ngi seetaan DK TV. yes I Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah. waaw man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV. pour yu am solo. Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV. Dib Dundu Gis DK TV. Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV. léegi ma liggéey la mu ngi DK TV way dina ko seetaan waay voilà. yal na ngeen nekk ca kanam li neexul. DK TV. connecté wu leen.